jërë ngeen jëf dal leen ak jàmm mbokku internetu info Actubuzz ñu wax rek ci lu ñeel campagne électorale bi nga xamante ni ñoo ngi koy séentu fii ak ñaari weer ci lu ñeel atum 2024 élection yi nga xamante ni rek war nañ ko organiser fii ci réewum Sénégal ak ràññiku bi nga xamante ni kii di leaderu opposition bi di Ousmane Sonko bi nga xamante ni rek mën nañu wax ni mooy ki ëpp popularité fii ci réewum Sénégal buñ sukkandikoo ci maître Patrick Kabou boo di avocat bokk ci pôle d'avocat bu Ousmane Sonko boobee mu xamle dem ba ci page Facebook Twitter am di xamle ni daal élection yi ñuy dëgmal campagne électorale bi nga xamante ni rek nam mën a cee am nekk na campagne boo xamante ni rek kii di Ousmane Sonko moom moo koy téye ci loxo maanaam dina ci ràññeeku bu baax a baax maanaam dina campagne boo xamante ni mën nañoo wax ni bu musta am Sénégal lay doon waaye day nekk campagne buñ ci moom Ousmane Sonko moo koy diriger comme ni nga xamante ni rek ni la ko bëggee moom maître Patrick Kabou mu xamle ko ni ki démb ci page Twitter am di xamle ne daal moom Ousmane Sonko jamono ji mooy ki nga xamante ni rek moom la Sénégalais yi gën a jox loxo te it moom lañ gën a jublu kon daal day nekk campagne électorale boo xamante ni moom kii di Ousmane Sonko dina ko téye en mai maanaam di ko seere ni nga xamante ni rek ni la ko bëggee donte ni moom Ousmane Sonko mu ngi ci kaso bi daal moom kii di avocat am loolee la xamle moom Ousmane Sonko moomee ci fàttali nag jamono ji mu ngi ci kaso bi waaye ba tey ñu bëri ci patriote yi xamle na ni moom Ousmane Sonko mooy nekk ki nga xamante ne rek mooy seen candidat donte ni jox na kii di Bassirou Diomaye Faye ngir rek ñu dal di koy paraneel ngir rek mu nekk candidat waaye daal leen xamle mooy moom Ousmane Sonko candidat lay doon comme niñ ko xamee rek mu déposé li nga xamante ne rek moom moo di caution muy koppar yi nga xamante ni moom la ñuy laaj képp ku nam ma jiite réewum Sénégal laaj baatu askan wi koppar yooye ngay joxe mu kii di Ayib Daffé nekk mandataire am ginnaaw bi nga xamante ni rek déposé na fanweeri million ca caisse de dépôt et de consignation ba nu jox ko li nga xamante ni rek moom moo di quittance bi nga xamante ni moom la ñu war a yóbbu foofee ci conseil constitutionnel waaye li ci xewaat rek kenn ku ne gis na ni kat waa caisse de dépôt et de consignation ñu ngi wër kii di Ayib Daffé ngir rek nangu li nga xamante rek moom moo di quittance boobee moom Ayib Daffé mu ni mentang gem fële ca bitim réew ginnaaw bi mu jotee li nga xamante ni moom moo di quittance ba kon ci kat fàttali rek moom kii di maître Patrick Kabou xam le ne daal moom Ousmane Sonko dina tëye lii di campagne électorale bi en mai loolee mu mel ni rek moom lañ gis ñii di waa Pastef bu Suisse ni ki dem ba ñu gis vidéo bi nga xamante ne rek kii di Jibi Gueye Ndiaye di chef de protocole bu Ousmane Sonko def na ko di xam leen daal ñii di Pastef Suisse ñoom ñoo may kii di Ousmane Sonko président Ousmane Sonko ngir campagne am atum 2024 benn camion bu mag a mag boo xamante ni camion bu mucc ayib la ngir rek mu man di yeb li nga xamante ni moom moo di générisation bi mu nekkit camion bu gudd bu mag a mag boo xamante ni rek mën nañoo wax ni matériel bu mu yëpp loolee fu mu jaar ñëpp dinañ xam ni jaar na fa waaye yemuñu ciy joxe camion rek dañ cee teg ñaar fukki million kon loolee day firndeel rek li nga xamante ni moom la kii di Patrick Kabou daal di xamle ni moom kii di Ousmane Sonko mooy tëye li nga xamante ni moom moo di campagne bi ci loxoom jërë ngeen jëf mbokku info Actubuzz wéy leen di abonné ngir rek yeneeni xibaar